salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ni yéen a safoo seen site Xeweul TV yéen a ngi ñuy bàyyi xel fi nga xam ni moom ngeen ñu doon seetaanee saa su nekk dellusiwaat nañu ànd ak ki nga xam ni moo di Serigne Bass Bamba Xeweul Serigne Bass ñu ngi lay nuyu. waa ñu ngi lay fay waa ji Pape di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci géeri géer ñi ñu ngi wax asalaamaaleykum mbokki adduna bi yëpp di ñaan képp koo xam ne dégg na suñu waxtaan bi rek yàlla na yàlla defal jàmm. Serigne Bass teewoon nañu fii ci benn déclaration boo xam ni moom nga defoon jagleel ko ci ñii di wàllu cantaakun yi ba ku mel ni soxna Aïda Diallo woote woowu dalul ci nopp tëx ndax dégg na la ba woolu woon la ngeen am lu ngeen waxtaanee ñu jàll ci loolu nga defaat beneen vidéo waaye mu amaat ci mbégte daal di lay invité ci gàmmoom gi nga xam ni ci gàmm gi ñu génn nga teewoon fa ana lan ngeen fa gën a waxtaanee yéen ñaar. waaw lislaam rek ak sëriñ Bamba ak lu jëmale suñu yoon bii kanam ndax waa ji Pape yàlla xam ne ne ku dee ak sa bàmmeel gis nga li tax ma gënoon dem foofu ci invitation boobu dama dégg nit ñi li ñuy wax ci internet bi ma ne xaaral ma dem seeti ndax su ma demoon foofu fekk fa loo xamee maanaam sëñ Bamba bëgg ko damay taalaat sama moto ñibbi su ma demoon waaye mën naa laa waatal ci yàlla mi ma bind lépp loo xam ne tey jii bu sëñ Bamba ñëwoon duñ defaruwaat moom laa fa fekk naa fa ñuy jàng xasaayit fekk naa fa ñuy jàng alxuraan fekk naa fa ñuy sikkar fekk naa fa ñuy wax jërëjëf Serigne Touba fekk naa fa façon berne bu nekk fekk naa nit ñi sollu jot fekk naa nit ñi muuru fekk naa nit ñi toog dal amul pëccax pëccax wax dëgg yàlla li tax ñu naan gàmmu fekk naa ko foofu ndax looloo taxoon ma dem ndax yàlla def na gàmm gi fi muy dem dafa bari bi yàlla defee nag ma dem ba foofu maanaam ba gis fa encore fekk naa dugg naa ci biir saalam mu dalal ma ay kilifa nekk foofu ñu sant Mbàkke wax dëgg yàlla kilifa yu mag yoo xam ne ci Mbàkke lañ sant fekk naa ne foofu ñoom ñëpp jël kàddu ma saafonte ak ñoom waxtaan ak ñoom wax dëgg yàlla bi sama waxtu jotee ma ñibbi siwaat dem feneen fa ma daan demaat. mais sëriñ bi gis nañu soxna Aïda mel ni ku la diw bër bi fan yi lan la lu xew. waaw xam man de gisewuma ko noonu ndax xam nu ma ko gisee gis na ne sëñ Bass Bamba Xeweul maanaam nit ku dëggu la ndax damay am sax lu ma naqari ci lan moo tax may wax ci soxna Aïda kese ndax moom laa gis xam nga ni kii it booy nettali da ngay nettali li nga gis booy wax da ngay wax li nga gis bi ma waxee dama ne ku xam Sëñ Saal Gueule Tapée na ko ne sëñ Bass Bamba Xeweul mi ngi lay ñaan audience boo ko mënee woo ngeen waxtaan bi nag génnul moo ko soxna Aïda Diallo ñu àndal ma ne ku xam soxna Aïda Diallo na nga fexe ba mu jot ci vidéo bi bu ma soxlaa na ma woo ñu waxtaan bi génnul lu dul mu ànd ak Serigne Saliou Gueule Tapée bi ma waxee loolu soxna Aïda Diallo dégg na ma woo na ma wax na ma dem naa ci moom waxtaan nañu xamal na ma ne Serigne Saliou Gueule Tapée kenn gënu ko xol ci àdduna bi xol bu rafet la yore nit ku baax la nit ku sell la soxna Aïda Diallo moo ma ko xamal kon nag kooku deful dara ci xolam te pare na man xam naa ne lii Cheikh Béthio Thioune bàyyi fii moom buggul mu yàq ko ci ay loxoom soo gisee ni muy doxali nii nga xam ne mi ngi def kéemtalaay kàttanam mais man am naa sañ-sañ ne ñoom ñaar nañu ànd waaye soxna Aïda Diallo duñ ko baaxal di ko baaxal ba sagam bu tedd ba wàcc dem àjjana dem alaxira ñu wëlbatiku ne dafa bon mais loolu mënta nekk. mais sëñ bi yow ba tey amagoo benn information ci sëñ Xaadim. mu awma information. d'accord vidéo bu ma def. dinaa ne Serigne Saliou Gueule Tapée bu ma soxlaa na ma woo waxuma mu fekk ma man maa koy fekki man maay taal sama moto dem fekk ko waxtaan ak moom te waxtaan bi génnul yoonu Cheikh Béthio bii maanaam dëgër këj yoonu Cheikh Béthio bii mel na mu meloon wala mu raw ko loolu rek moom laa ci. mais sëñ bi exactement fan nga jaar soxna Aïda parce que dañu gis lu doy waar ci gàmmu ren gi. organe de presse yi kenn ñoo ko fa daanaka te xam nga ni événement bu toll noonu ñu bëri bëggoon nañ ko couvrir. waaye Xeweul TV bokk ci ñi mujjee juddu. waaye nag daal di ëpp doole ñëpp soxna Aïda daal leen di taamu teg leen ci bopp. waaw soo gisee loolu dëgg rek ndax Xeweul TV maa ngi ñaan nit ñi ñu ci abonné bu baax di ko seetaan ndax xam nga Xeweul TV dafa nekk chaîne boo xam ne duñu fa teg lu baaxul yii am ci chaîne yeeg télé yeeg yooyu ndax duñ ci yàq nit naanaam defar nit rek lañ ciy def. Xeweul non sëñ bi defal naa loolu moom lu bëri la ci dëkk bi. bëri na ay chaînes yu mel noonu. mais vraiment pourquoi soxna Aïda rek daal la koy teg nag affaire boobu jaar. waaw li tax mu teg ñu ko lenn la ndax bi yàlla defee mën maa ko wax mën maa ne ko bëgg naa sama chaîne bi
am na sax ku ma ko wax. d'accord donc lu ngeen waxtaanee. non man maa wax benn nit ne ko magam la laa ko woo ne ko man day damaa gis ne sama chaîne YouTube bi muy Xéwal TV am na ay journalistes ak ay animateurs ñu doy waar ñoo xam ne ñu mën a liggéey ak ay caméraman ñoo xam ne ñu doy waar lañu léegi nag dama bëggoon ñu ñëw foofu maanaam jël guddi gi mag yi bi ma ne ma ñu de dañoo ragaloon affaire presse yi maanaam affaire média bi dañu ko ragaloon waaye naa ko wax soxna si bi mu ko waxee soxna si dane ko sëñ Bass Bamba Xéwal moom nit ku dëggu la nit ku jub la du deful comme yeneen yi maanaam ñëw xam nga mbooloo moo gis dina am safaan wa mbooloo moo gis bu ñuy pare am boo ci génn mën nga cee génn sikk waaye moom ñi mu doon gis mooy au lieu gars yi wane lu baax li mais lu la nga xam ne mooy safaan wa moom la ñuy jël fësal ko ci kanam moo taxoon mu ragal mais sëñ Bass Bamba Xéwal ni mu mel noonu la njabootam mel kon nag ubbil naa ko bunt yi moom dong laa ko ubbil na ñëw filmer fu ko neex loolu moo tax ñu dem fa loolu rek moo tax ñu dem fa. mais sëriñ bi Xéwal TV kan moo ne ci ginnaaw. man mii maa nekk ci ginnaaw Xéwal TV man maa ko moom du ma ne sax maa ko moom man maay am na président am na présidente am na yëpp waaye man maay seen jëwriñ ni ma ko mën a waxee maanaam man maay seen jëwriñ maa ko jël teg ko ci ay loxo doomu aadama te ñi ma ko teg ci seen loxo ñoom ñëpp ay professionnel lañu ñoom ñëpp ay nit yu baax lañu te ba adduna yi ba Xéwal TV xaw ma fu mu jëm ñi ngi ñaan mu dem ba ilaa yawmi diin waaye doo seetaan mukk gis lu bon wala nga seetaan gis ñu ci yàq nit wala nga seetaan gis ñu ci xas nit wala nga seetaan gis ñu ci def nit loo xam ne mën naa tax addunaam yàqu loolu taxu ñoo jóg Xéwal TV jàngale la ak waxtaane ndax loo gis waxtaan la gi nga coowal Cantakun yi bu ñu toogoon waxtaan rek coow li jeex te man moom laa bëgg. donc sëñ bi bu ñu dellusiwaatee ci biir waxtaan wi. ci gàmmu gi ba nga fa teewee. ana naka nga gisee gàmmu gi ak na nga ko doon déggee. ni gàmmu di mel. muy nan ni gàmmu di mel mooy jàng alxuraan jàng xasaayit maanaam sàbbal yàlla suñu borom kàddu yàlla jërëjëf Sëriñ Tuuba mi tax ñu tal gàmmu ak maanaam bernde façon bernde bu la jaaxal ma nga fa ñëpp a suur ak façon naan boo gis te yëpp a dagan ñëpp a doyal ba ñëpp di bokk di yóbbaale mais man mii sax bokk naa benn orange yóbbaale ko man jël naa benn orange def ko sama poche comme man saa bu ma yeewoo waaw ndax bernde doy saa bu ma yeewoo su ma neexoon sax ndax gis nga bi ñu filmé ba pare damaa defoon soxna si moom xanaa daa juum bi ñu paree ay kees la leen dox ndax dafa xam teraanga noonu la nag Sëñ Saal Gueule Tapée mel fi ne boo demoon Sëñ Saal Gueule Tapée loolu nga fa gis moom ngay gis ndax du ñoom te kilifa la te Cheikh Béthio du ñoom. mais sëñ bi li ñu jaaxal tamit mooy gis nañu soxna Aïda ci gàmmu gi dafa laa jël taf la ci wetam lool. waaw xam nga dafa am benn mbir boo xam ne. xam nga aussi est-ce que yaakaar nga mu yombal bu diggante yi. non xam nga mbir mi dara jafewul ci wax naa ne la soxna Aïda ay kilifa yu mag ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi ci wetam ñoo xam ne ay jànkatu xasaayit lañ ay conférencier lañu ay ñu xam Serigne Touba lañ. taxul ñu mel ci nii nga ci mel quand même. waa déet xam nga man damaa nekk doomu aadama boo xam ne dama am mission. d'accord mission bi ma am mooy soxna Aïda Diallo ak Serigne Saal Gueule Tapée ñu bokk benn tànk. d'accord man loolu mooy sama mission. mais en dehors de dem kër soxna Aïda bi ngay dem di delluwaat. est-ce que aussi def nga ay jéego pour dem ci Serigne Khadim su weesoo wax ji. non ñaari yoon laa fa mos a dem benn bi moom bi ma wooyee bi ci des ak gàmmu gi bi ma toogee ba ay xaaju guddi ma jóge ci beneen gàmmu dem fa moom fa jóge ci beneen gàmmu laa dem kon dew ma fa demaat fa ndax wax dëgg yàlla aw ma jot boobu waaye dama am mission bi ma am nag moom dama ko yombalal moom soxna Aïda Diallo xëy na damay rafet njort Sëñ Saal Gueule Tapée maanaam amul jot pour woo ma damay rafet njort ne xëy na dafa xat damay rafet njort ne programme yi dafa bari damay rafet njort ne déggaguma man loolu lay rafet njort mais ki nga xam ne dégg na ma wax dëgg yàlla ma dem mu ubbil ma buntam toog waxtaan ak man te li mu waxtaan ak man dégg naa mu wax benn baat muy yéen ñi topp ci man yéen ñi ànd ak man te ma nekk seen jëwrin bu benn lu ñaaw génne seen gémmiñ moom soxna Aïda waaw ndax leneen mën naa am de te bu ngeen fi nekkee di wax bu leneen amee da ngeen di ruus dégg naa mu wax loolu kooku nag waxin la nit a koy dégg gis naa it
am ku taxaw ci kanamam bi ñu toggee ci saal bi am benn xale bu yëkkati ay xasaay di ko jàng bi muy jàng di jàng moom yàgg mu tëb benn bind xale bi moom xale bu maanaam xale bu góor la mu tëb benn bind mu ne ko taxawal fàtte nga bind sàngam tëb nga ko ne ko demal nga jàngi demal nga jàngi xam nga gis loolu maa ko gis kon nañ tey ci soxna si nañ ci teey xam nga maanaam da nga ñoo bëgg a wax ni soxna si am na lu mu làmboolu la ñu xamul nañ ci teey nañ teey ci soxna si gi nga waa ji Pape Sénégal doy na waar Sénégal man xaw ma Sénégal xaw ma ay jullit lañu xaw ma ay doo leen wax doo mën a wax jullit lañu ñenn ñi nag laa wax doo mën a wax jullit lañu doo mën a wax catholique lañu doo mën a wax yéefar lañu doo mën a wax gëmunu yàlla ndax foo leen fekk bu nee asalaamaaleykum ba taawi aaya yi rek nga ne kii ca yàlla la jóge fekk naa fekk la xoolal sànq mu añuma tey benn kuddu laati bu jóg sama benn xarit dafay yore portable am di xool ba mu yàgg mu gis photo Baye Niass seexal islam ñu teg photom ba pare sexal ko cigarette maa ngi tuub sax ci wax ñu sexal ko cigarette Baye Niass billaahi wallahi taala mi ngi ci internet ak Baye Niass ni mu mel boo demee Nigéria nga xam ne ñag yi ni ñu dëgëre Baye Niass toj foofu presque ay millions yi nit taalibe la am foofu Nigéria Baye Niass ni mu mel xam nga ba ñu tuddee ko seexal islam am nit toog fële ci biir néegam yor ordinateur am na ko def sëñ Bass Bamba Xewal na ko def keneen na ko def mu deful ndànk réew mi dina tàkk jëppat man maa la ko wax. mais sëñ bi tey nit ñi ban problème la ñu am. bon soxor iñaan nekk ay yëfar loolu rek lañ doon nekkuñu leneen gëmunu yàlla gëmunu sax ne te ñi koy def dañoo jàng ba jeexal téere yi man li ma jaaxal Sénégal ñu ci bari ñi nga xam ne dañoo jàng ñu ci bari tey ay naafeq la mais xoolal ku mel ni Baye Niass demal Kaolack xoolal taalibe Baye yi ku ci jàngul amul xoolal taalibe Baye nit ñi yiwee xoolal taalibe Baye nga jël seen kilifa naan jël seen kilifa nga jël cigarette def ko ci gémmiñam foto ko. mais lan nga xalaat ni moo war a nekk saafara si ndax jëf yu ñaaw yooyu jeex. saafara si daal mooy nit ñi wax dëgg maanaam borom xam-xam yi xam nga soxna Aïda Diallo mii am na borom xam-xam yoo xam ne man woo nañ ma man mii woo nañ ma ne ma li nga wax dëgg la mais ñemewuñu wax. ndax lan ñemewuñ ko. bu nu waxee ñu ne da ko nopp. sëñ bi maanaam xeetu ñaawteef yooyu nga xam ni léegi moo am ci dëkk bi lu neex waaye wax lu neex waaye def lan nga yaakaar ni mooy saafara si. saafara si daal mooy taxaw waxante dëgg ndax gis nga wax naa la ne Sénégal ñi jàng ñooy réeral ñi jàngul léegi nga gis borom xam-xam boo xam ne mu wax mu leerale kii li mu wax day fen lan moo ko ci dugal xaalis ba kenn ñemeetu la défendre kenn ñemeetu la défendre kenn fi mu ne nii soo défendre Macky Sall borom xam-xam bu défendre Macky Sall ñu ne dafa bëgg xaalis borom xam-xam mu défendre soxna Aïda Diallo ñu ne da koo nopp te gis nga xoolal liggéeyante bi nekk Sénégal ak yu bon yi nekk Sénégal dara mënu fee dox moo tax Sénégal maanaam xam nga am na tapis roulant yooyu gars ñi taxaw di daw mën nga faa taxaw daw 100 kilomètres te doo jóg fa nga taxaw moo ñu daal ci tapis boobu lañ taxaw ñun waa Sénégal duñ dem fenn demu parewuñ sax bay bougé xoolal équipe nationale bi da ngay gis ñoo xam ne dañuy taxaw di liggéey seen moromu jour pour mu toog politique bi di liggéeyante woykat yi di liggéeyante ba ci fecckat yi sax dañuy liggéeyante. est-ce que sëñ bi tamit bu jaru ko ndax alalu àdduna bi nekk ci biir. waaye alalu àdduna jarul dara àdduna neexul yàggul amul lu neex ci àdduna munoo maa wax dara neex na ci àdduna amul lu fi neex. jërëjëf mbokk yi yéen a ngi bàyyi xel seen chaîne YouTube Xewal TV nekk fii ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ñuy ànd tey ak Serigne Bass Bamba Xewal ci waxtaan wu am solo bi Serigne Bass ana yan dénkaane ngay defaat ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Thioune ndax moom it ndax mu gën laa dégg. li ma koy dénk daal ne ko moom mooy xalifa Cheikh Béthio Thioune na xam ne mooy xalifa waaye na xam ne ñetti doomu soxna Aïda yooyu. yàlla na fi yàlla bàyyi moom sëñ Xaadim sëñ Saaliw Gueule Tapée yàlla na ko fi yàlla bàyyi mais na xam ne àdduna mën naa dox ba ñetti sëriñ Saaliw yu soxna Aïda Diallo yi kenn doon ci xalifa Cheikh Béthio kon soxna Aïda Diallo kenn mënu koo wiccax mu dem ndax dara la ci
seen waajur moo ko fi defoon dara googu nag seen waajur dafa doon ponkal doon kilifa doon mbëru yàlla doon defarub Serigne Saliou lu mu defar il faut mu demee nii seen waajur coow li seen waajur moo defar soxna Aïda Diallo li ma bëgg mooy yóbbante bi ma ko yóbbante mu nangu loolu uuf ay waajuram ñu ànd toog nan daan toogee ànd di xàccandoo di dóorandoo mu déglu sama wax ji te xam ne awma ci benn intérêt lu dul ñoom ñu ànd te lii may waxee nii yàlla mi ma tiim xam ne bu woowoon soxna Aïda Diallo tey soxna Aïda Diallo dina ko wuy ji képp koo xam ne it defar bi du kenn moo koy defar ku dul Serigne Saliou Gueule Tapée na yaatal dégg naa ko wax bu rafet keroog ndax nee na bàyyi leen coow li lépp mën naa nekkaat soxna Aïda ñoom ñi ngi junju Cheikh Béthio du defar luy yàqu ndax Serigne Saliou moo ko defar nga naafeq yi ak fimisé yi ak seytaan yi ñoom ñëpp dañu mujj ruus. sëñ bi waxtu bi njatt nañu kàddu yu mujj yi lan la. kàddu yu mujj daal mooy ñu àndandoo dellu ca yàlla lam ñu waxoon yàlla dana yonente bi mu wàcc liggéey yonente bi mu demee ba jeexal nguuram ba jeexal dundam daa toog ñu ne ko yaa rasulullah yaa ngi dem lan nga niy bàyyil mu ne mu yëkkati kaamilu alquran ne bàyyi naa leen alquran ji 6666 aaya la 114 saar la yëpp njariñ la ñu ne ko ak lan mu ne dee di wax ak nit moom yàgg mu ne nemm ñu yóbbu ko ci sëgee suul nga ñëw toog te nit ñi dañu xam ne ñiy saaga ci internet bi dañu xam ne malaakal mawti bis bu nekk mu fóon seen ruu juróom fukki junni yoon di xool ndax ñor na am ñorul ñiy saaga ci internet bi ñiy jël ay wax yu ñaaw di ko teg doomu aadama ñoom ñëpp nañ xam ne bis dina ñëw malaakal mawti jël seen ruu te dafa am yoo xam ne tooñ la tooñ nag ay lëndëm lay doon ci biir bàmmeel yàlla ñu yàlla musal ci tooñ ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax doomu aadama yi lépp looy génn si gémmiñ di ko wax lu ñaaw fàttalikul bis ba lay suul ba pare war la ginnaaw dem sa yaram wax naa ba tàyyi ne leen amul ku ñuy suul sa jabar ne la suulaal leen te ku ñu suul dañuy wàññee ko togg ay ceeb yu neex léegi sax dañ ciy boole dëbb leen kaane kimmas ci dëj ba pare nag sa jabar ji nga doon tiitaroo wala sa jabar ji nga nekkoon ngay ŋawti beneen baaba gàlle may ñëw takk ko mu naan ko yow yéex naa laa gis boole ko sa alal yow nga nekk si biir bàmmeel ba ñuy lijjanti say mbir kon nag yàlla defal dégg ak topp te saxal ñu ci diine islam yàlla musal ñu ci naafeq yi nga xam ne jaxase rek kër guy tàkk rek la ñu bëgg yàlla defar ñëpp maa ngi jégalu ñëpp di wax jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou. jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ñu daan bàyyi xel ci Xéweul TV ñu ngi woon ci émission bi di leeral ànd ci ak Serigne Bass Bamba Xéweul di leen joxaat daje incha allah rabi ci fan yu néew jaa ngeen jëf.